soo bëggee jot samay xibaar aboneel fii ci Moussa Seye l'officiel ànd koog waa kër Serigne Moussa Seye TV ngir mën a jot bépp xeetu jàng at fu ñu koy jàngee. Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina Muhammad def leen ñi nu magal Seydina Muhammad déglul ma wax la xar baax yaay la nazarat du juddu Mustafa njool Makka yàlla déglul ma wax la na bindu Mustafa melo mel bam tuddu ngën ji mindeef gën ñëpp yàlla xad kaana akmalaw xalxan wa ajmalum xulxan wa asdaqum xawlan fa yàllaw Seydina Muhammad Seydina Muhammad Muhammad def leen ñi nu magal Seydina Muhammad jikkoom ya yoomat meloom yaa sell cër ya rafet ci Mustafa al Mujtaba al Muxtaar yàllaw bur yàlla ne sàkkuloon misuloom ca gaayam yowoyoon dootu sàkkati mislo wóor na yàllaaw Seydina Muhammad moom gàttul guddul xeesul ñuulul yaram wara tax cërëm yëpp mat sëkk buy dox sot la yàllaaw moom daamul deful ak njool rëyul ni fëtëx dooxul wagul settaxul sëggul fa yàllaaw Mustafa rinkul rasul noojul gagul tayel ya sewul kalor ya papayewul moo jand yàllaaw moo jekk ab taxawaay day kenn ñenanto xasat reem ju neex jaar jomal yàllaam la yàllaaw ak jàll yàlla waa si ñu munu na ko dar ak tuñam yu jekk ya ak mu ñaay bellaaw ak jàll yàlla waa si ñu munu na ko dar ak tuñam yu jekk ya ak mu ñaay bellaaw mu ñaay ba day saf melax guy gàk ci xiinu marax reem ja gàccil na lampu gaas yàllaaw jam bu wëndeelu bay safeelu badirim yadit doxum bañang maak balak baatam bayallaaw yéenam yu sëq ya àndak njëñ ya fab di melax lexam yu ratax yaak leeraay bayallaaw boppam bu ngurngulu baa noppam yu rëy ya te sax gëtëm ya muy walbati lamsal fayallaaw nuur ak bakkan mane fu kay sat na daali wurus sikkim bu jekk ba ak faasam ya yàllaaw diggante yaari wagam yaak xaatiman bañu taf te déggu la dama muy satate yàllaaw su feem yu jekk ya ak ceqam yu yaatu ya ak ajar yu tol ya kalooram yooye yàllaaw xiifoon na bay tayle ay mbubbam di leb ta doom te yor xasaa'inu rabbuna si yàllaaw xiifoon na bay tayle ay mbubbam di leb ta doom te yor xasaa'inu rabbuna si yàllaaw satul fudul la mbubbam mam tayle woon bisu keroog la ko mboolem dëkk yëpp dikkal naan ko soppi ñu wurus muy bañ fa yàllaaw فرات الجبال الصوف المسابي
الذي فارق الله يا الله فرات الجبال سوء المسار الذي فارق الله يا الله دول ما déglul ma wax la bi Abdullahi bay ba demee di tukki Yasri ba far dem faati Yàlla Abdul Muttalibi maamam faatu yooyale fan la def jërim guñ yaram ngir ndogeel la te moomaat mooy juróom ñetteeli at ya moom Abdul Muttalibi maamam faati Yàlla juróomi at mbaa juróom bennam la day jani mes mu di jërim amatul waajur Yàlla Seydina Muhammad ba at ma jeexee la wannen gët yam ruba daj Abdul Muttalibi faj wannen Yàlla Seydina Muhammad nonam yana waay jirim bi xiifa koy xalaray mbaa maru rëy Mustafa na xas Yàlla ñu jox ko baayam Abu Taalib bu yor ko bu wér fonkat ko ray noonam Yàlla jiital ko xejjal ko fa maalin jox ko mu yor baxam fukk ak ñaar ci at yor na Yàlla ca Muhammad la Rasulullah jox Makka muru taxilan di réewi saam ngir paxe bi feew Yàlla Xadijatul dole ko sandam ba may saratan yaqiin wadul Mustafa muxtaar Yàlla bis bam demee saam la Habib saam ba dal di taxaw naar yow ma kii mooy Rasulullah Yàlla هذا رسول هذا رسول هذا رسول نبي ست مدركة محمد بن عبد الله يلا lala bebana gis naa meloom ya ci sun tere cosaan moo di xayrul xalq Yàlla keroog lala bebana gis naa meloom ya ci sun tere cosaan moo di xayrul xalq Yàlla gis naa garab yi si jóg ak doj ci weñ du ko dal tànkam du feeñ lut caw du bir na Yàlla Seydina Muhammad gis naa ci moom xaatim ak Yonent ca kenn du xam ku dul Muhammad Abdallah Yàlla Seydina Muhammad gis naa mu toog fi garab boo xam ne kenn du ko xam ku dul Muhammad Abdallah Yàlla Seydina Muhammad gis naa ci biir gët ya xul doo xam ne kenn du ko xam ku dul Muhammad Abdallah Yàlla
Seydina Muhammad gis naa ci mandarga yooyu Tawreet wax na ko ak Zabuur Furqaan wal Injiil Yàlla leeram ga sar na ci suuf dem sar ca kaw bu jógee malaaka yaa ngi ànd ak moom fa Yàlla keroog la Labbi ba yondoo dekk may saratan bisiq wal azmi wal ixlaas Yàlla keroog la njool Makka xëy dem ñibbi Makka bu wér ngir wéra dem ga ca Labbi Samba Yàlla Xadiijatu njëkk sëyul Mustafa ca Mara nekk xibaaram di aw lisaani Yàlla yoneen naa ko baraka rabbul arsi fii safari tijaarati rabbi naam Yàlla camamat la Rasulullah tukki yamam camamat la Rasulullah tukki yamam ànd ak Subayrok Abbas baay ya Yàllaaw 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 Xadiijatun laajaat foofa may saratan dégg Labbi ba wax njool Makka Yàllaaw mu wax ko lam dégg ak lam gis te deefu ko xam ci mujizaat ak ci xar baax foofa Yàllaaw Xadiijatun dal di gëm njool Makka dal di ko jox boppam ni jébbalu naa lillaahi Yàllaaw njool Makka nangul ko ak jébbalam taxam lu mu fas mu tax mu yor ko biiznillaahi Yàllaaw keroog la baayam Abu Taalib dakaani ko far ñu may ko njool Makka mu yaw da Yàllaaw Xadiijatun booba tolloo naag ñeneen fukki at njool Makka ñett ak juróom mooy at Yàllaaw teewul Xadiijatu tawlu foofa Faatima dan jox koy dara gaynde ne Yàllaaw mu dellu juru mi Kulsum min wa Zaynaba Ruqiyatan jilam Qaysat ni Yàllaaw Ruqiyatu Kulsum min la boole ko jox Usmaanu bañ naa ko Zunurin Yàllaaw doomam yu góor yaa di Xaasim Tayyibun la ca teg te Tayrun jilam Qaysat ni Yàllaaw Yàlla may ay doom ñu ànd ak Isa bi jaayi wa bi jaayi la Yàllaaw Yàlla may ay doom ñu ànd ak Isa bi jaayi wa bi jaayi la Yàllaaw